lépp nag day xeeti xam-xam yooyu léeg-léeg lay tax nit ki sikki sàkk duutu ko amati dafa am yoon woo xamante ne ca lañu koy jaarale ba xamal ko li ñuy wax xilmul yaqin, xamal ko li ñuy wax xaqul yaqin, xamal ko li ñuy wax xaynul yaqin. loolu yi su wéree ci moom sikki sàkk day dàq ci moom ba faw. moo tax mu ne bu leen toog ci kudut borom xam-xam boo xamante ni dana leen génne ci juróom jëme leen ci juróom. yett tomb yooyu ma wax léegi ku nekk ci yow dugg nga ci yaqin goo xamante ni dootu àndatee ku sikki sàkk, waaye dana leen jële ci njistalit jëme leen ci sellal. dana leen jële ci njistal jëme leen ci sellal, ndax nit ki su la wonee sa bopp wan la sa josaan dootoo gisati sa jëmm, ndax dalay wóor ni suñ borom mooy ki taxaw ci sa gannaaw. ndax mbooleem loo bëgg a gistale rek bu dee ci sa jëmm la, bu dee ci loo bëgg a def yow nga di ko def nit ñi, loolu lépp boo xoolee yow amoo nit ñi amuñu, ki am mooy suñ borom subhanahu wa taala. loolu it ki lay yar su la ko wanee ba nga gis ko gis wér dootoo mën a te ngistal mukk. lépp looy defet da ngay xam ne suñ borom rek moo yàlla ngay jëf, moo yàlla it ngay bàyyi, waaye nit ñi waru ñu lay tax a jëf, waru ñu lay tax a bàyyi. dana la jële it ci xemmeem adduna, ndax dana la wan ni adduna du kër guy sax, kër la guy dañ la. lu fi tooy ci na tax ci wow la jëm, lu fi na tax ci ràpp la jëm, lu fiy dudd ci dee la jëm, lu fi yëkkati ci suuf la jëm. jëmm jooji dana la yar tegale ci yoon woo xamante ni dana la xamal adduna ak mu jëm, te loolu bu leeree nañ fi yow lépp luy adduna danga ko mën a wan gannaaw ci sa xol, dugg këru dëgg. loolu lépp dañ la ca yar tomb yooyu benn par benn, nit ki dañ ko ci yar ba benn bu ci nekk mu doon dana ca génn ba set wicc dugg ca tomb ba des ci duut ci jóg. dana la génn ci rëy jëmale la ci ak toroxlu, ndax su la waree yow yaay kan, foo tàmbalee ak fi ngay mujj ba mu leen nañ fi sa bopp dootoo mën lenn lu may toroxlu. loolu lépp it ni ma ko waxee léegi rek des ci yar nit ki am xam ko, ñu ngi ko waxtaanee ci waxtaan yu bari. dana la jële ci noonoo it yóbbu la ci ak laabire, ndax ak noonoo genn amu ci njariñ. ndax léeg-léeg nit ki la bëgg a bañ wala bëgg laa wax ab safaan ba nga koy tontu ci mbañeel ga, wala nga defa tontu ca safaan ba, li ci ëpp ci ñàkk xam rek la koy teg. soo xamee ni adduna gàtt na gàtt goo xamante ni dara xëju fi lu may di wax lu rafet ak jëf ak di ko melawoo, daanaka dana dem ba génn li ci ak noonu, waaye ci laabire ci la lay jëme. képp koo gisati di ko laabire ngir jëm yàlla, li koy jëriñ ci adduna ak li koy jëriñ ci àllaaxira. yonent bi wax ne ku ñu wax Abdullahi ibnu Omar ne ko da nga màng nga juróom njëkk juróom sag ndaw ñu ko faye mukk, ndax ak ndaw lu seer la. fi ngay amee kàttan, fi ngay amee xel, fi ngay amee jot. ndax ay boo duggee ci màggat mboolem li nga amoon yëpp day tàmbali di wàññeeku, sa gis day wàññeeku, sa dégg day wàññeeku, sa kàttan day wàññeeku. te loolu yi wàññeeku gi ñu wàññeeku duutu àndateeku deltu gannaaw mukk, kanam rek lay jëm. mooy tax soo doonee ndaw di ko féex, la nga war a gën a yittewoo mooy sàkku xam-xam te fas ko yéenee jëfe, tàggat say cër ci njub ak ci lu suñ borom subhanahu wa ta'ala gërëm, tàggat say pas-pas, tàggat say kàddu, tàggat say jëf. ndax loo ko defuwut ci ndaw soo doonee mag, melaw mag lam la fekk mooy sax ci yow ba faaw, waaye duutu ci dugg. mooy tax nit ki soo doonee gone tàggatal sa bopp ci njub, tàggatal sa bopp ci nangoo liggéey, ndax njub ak nangoo liggéey mooy jur njariñal adduna ak njariñal alaxira. te loolu lépp soo xasee doon mag rëcc na la. sooy wérit màngal sa wér njëkk ngay tawat, wala yàlla dimbalee nga am ak wér googee daa di koy jëfandikoo ci lu yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala gërëm njëkk tawat di dikk. ndax bu tawat xasee dikk kat lépp loo jëfutoon rek da nga ca lott ci jëf ko. bu la yàlla suñu borom bi subhanahu wa ta'ala joxe wërsëg bu dagan, daal di koy dundale ci lu suñu borom bi subhanahu wa ta'ala gërëm, ndax wërsëg dénkaane rek la te xamoo kañ la ko suñu borom bi subhanahu wa ta'ala di nocc say loxo di ko jox keneen. balaa ñàkk dikk góorgóorlu ba li la yàlla jox nga dugal ko fu mu gërëm, foofu la wóor ni lii heure bu ñu takkee say loxo ak say tànk di la yor ci bàmmeel da nga ko fekk. heure boo dekkee da nga ko fekk ba bu lay dugal janatan firdawsi.
sag féex njëkk ngay ami soxla bi nga doone nit ku féex góorgóorlul bu baax ci lépp lu lay dimbali ci ak njub ak lépp lu lay dimbali ci lu lay mën a jariñ sa dundinu adduna ba nga mën a téye sag ragal yàlla nga nekk ca bare soxla yi di teew ci sa bopp ndax kat adduna bari na ay yitte yoo xamante ni ku ko topp dana dox sa digganteeg fàggu njub dana dox sa digganteeg fàggul ëllëg dana dox sa digganteeg wut ngërëmal yàlla ndax yittey adduna moo du jeex mukk sa dund gi nga xamante ne lu seer la te benn yoon rek nga koy amee te boo ko ñàkkee dootoo ko amati mukk nanga ko maa ngi ci lu suñu borom subhanahu wa ta'ala gërëm njëkk dee di dikk ndax bu dee xasee dikk loo jëfutoon dootoo ko mën a tey jëfati mukk te dund gi ku ne ci noonu benn yoon rek la koy amee te dee ngeen mu doon wax ci beneen téere ni ñi génn àdduna li ñu gën a bëgg mooy dellu si waat ci kaw suuf donte benn seconde la ngir ñu mën a jëf-jëf joo xam ne bu ñu delloo dañ leen jariñ wax nañu it ñi nekk ci biir bàmmeel yi waxtu wu ne ñu ngi woo ñi nekk ci kaw suuf di leen wax ni jot gi ngeen am amoon nañ ko wér gi ngeen am amoon nañ ko wërsëg wi ngeen amee amoon nañ ko taar bi ngeen am amoon nañ ko te lépp ñàkk nañ ko tey te lenn luñ ci jëfutoon ci lu dul yàlla gërëm tey bii rëcc nañu yéen nag ngal la yéen góorgóorlu leen te farlu ba lii nu dal bu mu leen dal loolu danañ koy wax ñiy dund ci lisaanul xaal kon yooyu yëpp yu ñu weesu woon la sax waaye nag ñu gën koo fàttali ba kenn ko ci nekk mën koo dégg Seydina Ali karamallahu wajhah nee na juróom yi day mi ngi ci juróom yi ku koy wër seet ko ci juróom yi tedd nga munta am mukk ci lu dul topp yàlla mi la bind te moom la te melal la te kàttanal la képp ku bëgg tedd nga wut ko ci topp yàlla waaye toroxtaange adduna ak àllaaxira képp ku koy wër na nga ko seet ci mooy yàlla sa juróom ñaari cër yi waaye yëg-yëg yu am njariñ ci pas-pas ci kàddu ci jëf muy xekma képp ku ko soxla it nanga ko wut ci biir bu féex maanaam bañ di lekk ba suur soo ko mënee ngay woor wala ngay bañ di lekk ba suur ndax biir bu feesee rek cër yi dañuy daal di tàyyal nelaw day daal di dugg lépp loo bëgg a xalaat ci sa digganteeg sa borom wala lu lay amal njariñ dootoo ko mën ak xëyba képp ku la gis jox la cër xam ne yow miy jeexitali sun borom bi subhanahu wa ta'ala mi ngi ci yow weg la loolu képp ku ko bëgg na nga koy wut ci taxaw guddi yi muy ñu suñ borom bi subhanahu wa ta'ala tagg ci ilal muttaqina fi jannatin wa uyun boo ko toppee innahum kaanu qabla dhalika muhsinin kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun mooy ñi nga xamante ni lu néew lañ daan nelaw guddi ba demee feneen it tatajaafaa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun am koom it képp ku ko bëgg na nga koy wut ci doylu ndax adduna lu doy dikku fi doylu rek mooy tax nga mën a mucc ndax boo xoolee nit ñi da nga gis ko am loo xamante ni du ko mën a jeexal biir dundam te terul muy kërti rek ngir nu mu dollee ko kon am koom moom la ca gën a wér mooy doylu am na benn nit yàlla wax ni màndargam ku yeewu juróomi màndarga la nit ki nga xamante ni ko xel la te am xel te xelam mu di ko jëfandikoo ci lu koy jariñ mooy fu muy fàttalikoo boppam rek gën caa am ak yitte ci lu koy musal tey ak ëllëg waaye fu mu fàttalikoo bàkkaar bu mu def digganteem ak boromam it mu daal di koy jéggulu fa saasa waaye fu ñu fàttalikoo adduna rek mooy fu ñu tuddee adduna it mu def ko ak waar lool ndax adduna dafa mat a def ak waar ndax bis bu set ngay xëy di gis loo xamante ni boo ko settantalee rek mu doy la ak waar muy ci sa jëmm ak ci li la wër waaye fu ñu tuddee adduna it nag mu bég ndax lan ndax yee ca gannaaw kum nekk ci yow tomb yooyu mu njëkk a wax bu ñu tuddee àllaaxira da nga bég ndax ku yittewoo boppam fu mu defee ab safaan
tuub bu sell am yéene bañati ko def fu ñu tuddee adduna mu waaro te waaro googu lim ëmb dafa bari lim mën a jurit dafa bari jeexit yi muy def ci nit dafa bari kon fu ñu tuddee àllaaxira yëpp dana bég waaye fu ñu tuddee dee it dana puukarewu ndax day bokk ci yi nga xam ni dana ko wóor ni dootu ragal dee ndax dee ma taragal lim lay fekk moo ma taragal fan lay fekk sa pas-pas fan lay fekk sa xol fan lay fekk sa juróom-ñaari cër yi loolu moo ma taragal ku ñu Abdullah ibnu Abbas wax na ni ñi gën ci jaam ñi mooy ñi nga xamante ni juróomi jikko yi ñu ngi ci ñoom mooy bu ñu rafetalee bég waaye bu ñu defee ab safaan nit jéggulu seen borom subhaanahu wa taala waaye bu leen suñ borom joxee it nu sant ko moo xam ci seen jëmm la wala ci seen alal la wala ci seen njaboot la waaye bu leen suñ borom xañe it muñ xam ne mooy ki sañ a joxe mooy ki sañ a xañe te xamuñu la tex mu xañ leen waaye ar bu ñu meree it dañuy jéggale boo leen merloo it danañu jéggal ngir ci mu yàlla ku ne Muhammad ibn Abdullahi al-Hanawi wax ne na ngeen wattu ci man ñeent yi na ngeen ko takk te di ko bàyyi xel te bañ koo jëfe ndax dana bari yu muy sabab képp koo gis muy wax katu lu dul noona ñaare du am ab taar mukk képp koo xamante ne ay jikkoom it du jikkoy rafetit dana bari ay njàqare lool ndax jikko ju ñaaw dafa bari te ay rëy ci la bokk añaan ci la bokk gistal ci la bokk wax lu dëgg boobu wax léegi ci la bokk rambaaj ci la bokk yooyu yëpp nag ñaare ku koy def du mën a ànd ak dal mukk fu mu toll ci njàqare li dëkk tiit képp koo xamante ni it nag suñ borom wisaare na ci yow ay xéewalam wala feeñal na ko ci yow it na ngay baril ak sant ko moom suñ borom subhaanahu wa taala képp koo xamante ni ay yitteem dafa bari muy ay njàqare yu xolam ak yu mel noonu na ngay baril di wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim képp koo xamante ni ak ñàkk dalaa ganasi say mbir dëgër looy yóotu mu am ay dëgër na ngay baril di wax astaghfirullah al-azim muy foo toll na ngay jéggalu suñu borom am na beneen borom xam-xam bu wax ni aji añaan day ñeenti mbugal dana ko topp juróomi mbugal dana ko topp mooy njàqare xol gudul dog mukk ndax ki yàlla jox ab taar nga añaane ko foo xëyee di ko gis muy gën di taaru sa xol dana metti ki yàlla jox wërsëg mu naqari la suñ borom di ko gën di dolli foo xëyee sa xol dana gën di metti moo xam wërsëg ba nu mën a tëddee ki yàlla jox xam-xam wala mu jox ko juddu wala mu jox ko li muy joxe ci ay ngëneel yépp nga añaane ko foo toll rek sa njàqare lay gën di tar ndax la nga bëgg suñ borom du ko def suñ borom la nga bëgg moom lay géeme kanam su ko defee ngay gën di tiit di gën di jàq foo toll ànd ceeg nag musiba moo xamante ni kenn du la ca defal ab yool ndax yow dangaa noonu xéewalug suñu borom ak merum suñu borom it danga ko ci jële faatuk ab yool it des danga ko ci jële ndax nangu woon xéewal googee ko suñ borom xéewale nga di ko añaane nga nangu woon ko loolu ab yool la woon te suñ borom it dana tëj ci yow bunti tawfiixam kon añaan jullit bi war na ci góorgóorlu bu baax di góorgóorlu ba lépp lu yàlla jox ab jullit mu ànd ca àndin wu rafet yéene ko yéeneen wu rafet ñaanal ko yàlla saxal ko loola ba buñ la ko woon diw lim am na dolliku gi de ci yow la aju mu ne bismillah ngir yéene gum ko yéene xam ne yàlla mi ko jox tànn ko jox ko yàlla du juum mukk mu nekk ca loola am na jaamu yàlla bu wax ni saafara xol mi ngi ci juróom saafara xol mi ngi ci juróom ba ca njëkk mooy jekkiwaaleeg
nit ñu baax ñi nga xamante ni heure boo jekkiwaaleeg ñoom danañ la xamal sa bopp, xamal li tax suñ borom indi la fii, wan la it fa la suñ borom subhanahu wa taala jëmee te fenn fu ci nekk am lu la fa war. danañ la wan ne la kat suñ borom bi mu la bindee bindu la ci ak neen, ndax boo xoolee fi mu tàmbaleeg yow ba fi nga àggee ci amum xel di digg di gis di yëngu di wax lépp nga di ko def, li tax mu def loolu yi defu ko ngir lenn lu dul nga jaamu ko. di la wan ni la fii kër la guy gent du kër guy sax, di la wan kër dëgg bi ëllëg. yooyu yëpp nga di ko déglu di takkoog moom, foo toll nga di ko déglu di takkoog moom. su yàggee mbooleem jàngoro ju nekk ci sa xol ci rëy ak añaan ak naw jëf ak ngistal, xeet yooyu yëpp dana rocc ko ci yow ba set wicc. mooy tax fan saafara xol kenn mënu koo am ci lu dul ngay jekkiwaale nit ñu baax ni. boo déggee ñuy wax sëriñ bu matub sëriñ mooy gaañu baax ñi nga xamante ni heure boo toogee ak ñoom rek sa xol tooy ci yàlla, sa xol fàttali ko ëllëg, sa xol doy di it ci àdduna. moo tax sëriñ bi da wax ni képp ko aju ci ko yegg ci yàlla da nga yegg, ko aju ci ko yegg ci doo mën a yegg. ndax boo fekkee poto courant boo xamante ni courant amu ca nga installé sa kër ba mu jekk nga dem lonk ca te xamoo ni courant amu ca, bu guddi jotee boo taalee benn làmp du tàkk. waaye boo jokkoo ci koo xamante ni leeru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci ay nit yàlla ba yegg si ci moom, nga jokk ci moom leer boo leer lu mu sori ni nga xamante ni kontóoru courant bi mi ngi fii ci kër gi, waaye nag boo ko xoolee fii li fi mu jaar bane na lool ba mu yegg ci central ba di rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. lu mu sori rek boo ci lonkee da nga ca mën a jàpp leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy leeru sunu borom. loolu lépp tëbb googi di man di yegsi ci yow, waaye boo ci jokkiwul nag fa nga ca war a jokkee dem lonk ci pota boo xamante ni courant ba yegsi wu ca, bu guddee boo taalee doo gis dara. loolu mooy tax jekkiwaale nit ku baax mooy liy saafara, bokk na ci liy saafara xol. ak di jàng alxuraanul karim foo toll. te tomb léeg-léeg danañ wax ay tomb, waaye tomb yooyu boo ko settantalee tomb ba ci njëkk rek moo yóbbaale yi ca des yëpp. ndax nit ku baax heure boo toogee moom day bokk ci lam lay digal jàng alxuraan. jàng alxuraan boo koy def te di ko settantal foo toll, da nga gis yàlla fi mu doon jaar ak ay jaamam démb, muy yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, ak ñi nga xamante ni doon nañ leen noonu di leen lor ci wax ak jëf, fan lañ mujj ñoom ñooñee. waaye it ñu day won ay boroom wërsëg ak alal yoo xamante ni ñi ngi doon dund amee ci alal ak wërsëg loo xamante ni suñ boroom rek moo xam na mu toll ak fa suñ boroom subhanahu wa taala mujj ak ñoom. boo koy jàng it da nga gis melo yi suñ boroom subhanahu wa taala gërëm ña ko meloo woon fa suñ boroom subhanahu wa taala mujj ak ñoom, waaye melo yi yàlla gërëmut it ña ko meloo woon fa suñ boroom mujj ak ñoom it. loolu lépp da nga koy gis mu doon ak waar boo xamante ni dana tax nga mën a waajal sa bopp, dana tax it nga mën a gën a góorgóorlu bu baax a baax. bokk na ci li saafara xolit di xiifal sa biir. loolu lépp it boo ko xoolee nit ku baax ko kii soo takkoog moom dana lay jàngaloo alxuraan, dana lay woorloo, dana lay tuddloo yàlla lu bari. bokk na ci li saafara xolit di taxaw guddi di naafila. naafilay guddi it noo ngi koy fàttali ñëpp, kenn ku ci nekk lépp lu ko ci yàlla mën loo na ko say def, amutit nag ab lim. naafilay guddi moom par ñaar ngay def di sëlmal ba fa sa kàttan yam rek nga teg ci safa ak witar. loolu it noo ngi koy fàttali ñëpp, amut nag benn lim buñ ciy jox kenn, waaye nag kenn ku ci nekk la kàttanam mel ak la ko yàlla jaral ak fàttali ko ëllëg ak di ko bàyyi xel moo ko xam. waaye kenn ku ci nekk daal nay def par ñaar di sëlmal ba ba muy yegg fa kàttanam yam mu teg ci safa ak witar. ak foo toll di toroxlu ci waxtu yu jël yi, su jël jotee nga jóg di tudd yàlla ak di ko fàttaliku ak di toroxlu ci kanamam, di ko wan ni jaam bu doy di la jaam bu xeebu la, di ko wan ni mooy sang bi nga xamante ni mooy sangum ñëpp, di aji moom di lépp ak ñëpp ak fépp, di boroom kàttan bu yemewut fenn
di toroxlu ci kanamam foo toll te di ko ñaan ak sax ci njub di ko ñaan ak sax ci siraatal mustaqima waxtu wi mooy waxtu wi gën ci ñaan muy waxtu njël wi. loolu lépp kenn ku nekk ci ne na koy bàyyi xel bañ di nelaw rek ba samaan set ngay door a jóg naan da ngay julli, ndax boo déggee ñu naan as-salaatu xayru minan nawm yool bi tukkee ci julli moo gën bànneex bam nelaw foofu bokkunu sax. te boo xoolee kii wut adduna rek léeg-léeg ñeenti waxtu lay jóg di kër yi rek ngir bëgg a teel a yegg fa mu jëm, rawatina kii wut teraanga ji mu wut fenn. gannaaw kii wut teraanga ji am fu mu yem loolu la ko jaral, yow mi wut teraanga ji mu wut fenn nag war ngaa kawel sa yitte te war ngaa góorgóorlu te war ngaa farlu. wax nañ tudd yàlla dana sabab ay mbir yu bare. ci tudd yàlla dana sabab juróomi jikko. ba ca njëkk mooy suñu borom defal la nga am ngërëmam, dana la musalit ci seytaane, dana nooyalit sab xol, dana taxit ngay mën a xër ci topp yàlla, waaye dana la tere it ak mooy yàlla. kon tudd yàlla li muy mën a sabab dafay mel ni mooy ngànnaay gi gën a dëgër ci jullit bi mu di ko def ngir mën a mucc tey ak ëllëg, ndax yàlla moom ngërëmam moom la ñëpp di wut. lum ni ku ko def làq sama ngërëm loolee jullit ba war na koo fonk te jàpp ko bu baax. kon tudd yàlla la ci njëkk mooy dalay may ngërëmal yàlla, dana la musal ci seytaane mi nga xam ni boo nekkee ci kaw suuf di dund ni moo la koy naatalal. soo bëggee am def ab safaan moo la koy naatalal di la wan ni mën nga koo def rek, soo ko defee benn yoon du la wàññi dara, boo liggéey nga tuub suñu borom ku baax la mën na la jéggal. boo nekkee gone mu dugal sa xel bànneexu ànd ak sa moroomi gone yi nga xamante ni bànneex rek lañu topp ak seen bakkan di dox doxiinu gone di dox doxiinu adduna. seytaan daan la man nga ànd ak ñoom heure boo doonee mag rek nga tuub jéggulu suñu borom mën na la jéggal te xamoo ndax yow da nga doon mag wala déet. soo amee sa alal fas ci yéene jëf ngir jëm yàlla dimbali ci ñi nga tane léegi ci nit yàlla yi daf lay wax ni la boo joxee da ngay ñàkk jamono ji ni mu tare nga dugg fee teg sa bopp yenn fitna yi boo léegi ci fitna rek ngay dugg ak coono. bu dee soxna nga gis loo xamante ni soxna yi ña ngi koy def te dul yàlla gërëm, saytaane moo la cay xiir lii kat soo ko deful sa morom yi dañ lay reetaan wala dañuy yaakaar ni sax yow doo ko yeewu wala yu mel noonu. bu dee góor nga it noonu, yooyu yëpp saytaane daf la cay xiir. yooyu mu lay xiir yëpp nag bokk na ci la la cay musal ba jax-jax yooyu muy def ngir mu waxee ci sab xol, bokk na ci la la cay musal mooy ngay tudd yàlla te di ko fàttaliku. dana nooyal sab xol it bu dee xol bu dëgër nga yore ba nga xamante ni ñaare bu la nit di wax lu baax, nit ku baax suy wax lu baax ngir nga jàpp ko ci sa xol teewlu ko sa xol tooy nga am yéene boo jógee fas ko yéene jëfe ngir jëm yàlla. loolu bu dee dala tamit booy tudd yàlla sab xol dana nooy ngay man di fàttaliku yàlla. bu ñu waxee dara lu jëm ci yàlla sab xol fees dell, sab xol tooy nga am yëg-yëg yu kawe. loolu tudd yàlla moo koy def. tudd yàlla bu bari dana tax nga am ak xiir ci topp yàlla, ndax lii tax nga am xiir ci topp yàlla yàlla soo koy tudd bu bari jeexitalu leerug suñu borom subhanahu wa taala dafay nekk ci yow. jeexitalu suñu borom nag képp ku nekk ci yow duutu bëggati lenn lu may topp ko, ndax loo ko gën di toppee rek jeexit yooyu di gën di wàcc ci yow, ngay dem ba di ci am bànneex, dem ba di ci am mbégte ngoo xamante ni doo ko mën a misaal ka si jaarut. tudd yàlla bu bari dana tey def nit ki ab safaan, mooy tax nit ki buy def safaan bu bari bokk na ci la koy saafara di tudd yàlla lu bari, ndax mooy tax nga mucc ca.